asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu digloo alquranul karim ju tedd jooju ba noppi nu fas yéene dikke as waxtaan su gàtt soo xam ne day aju ci mbirum xol. boroom xam-xam yi dañoo wax ne mooy maxallu ruuxi, ruux mooy maxallu sirri. maanaa xol mooy barab bi nga xam ne ci jëmmi nit ki ci la jëmmi ruugi diju toog ci tasaare ay ceeñeeram ak i reenam ci yaram bi kaw ak suuf. ruu googu nag moom mooy barabu sirru, mbóot mi nga xam ne moom la suñ borom du jàkkaar lool di yëngal ak a dalal jëmmi nit ki ak li aju ci moom lépp. li lay wan bokk na ci liy firndeel ne xol mooy barabu ruu. nit fuñ ko jame ci xol ci xeetu ngànnaay bu mën a doon amaana sax muy aw dóor rek day daal di faatu ndax ruu gi ci la ëppee doole. moo waral ba xol bi mooy buurub cër yi nga xam ne ci mooy sànni deret ji ci biir yaram bi noonu muy sànni deret ji ci biir yaram bi nga xam ne mooy sabab ak dundam noonu la itam ruu gi nekkee ci biir xol bi di sànni ay ceeñeeram ci biir bi kaw ak suuf nga xam ne mooy sabab ak dundam nga xam ne bu ñu ko roccee mu daal di faatu. xol boobu nag wax nañ ne dafa am ay gët ak i gimiñ ak i nopp ak i tànk ak i yoxo ak bakkan buy xeñtu ni ko jëmm ji amee. waaye nag li wutale gëti xol ak gëti yaram moo di gët yi nga xam ne mooy gëti yaram yi ci boppam ab gisam mënta jàll ab tabax, waaye bu dee gëti xol nag mën naa weesu ab tabax weesuwaat loolee ba abadan. bu dee tànki xol itam li ko wutale ak tànki yaram moo di tànki yaram ay jéego yu gàtt la mën a def. tànki xol nag fii ba Màkka mën na koo def benn jéego, fu bëtam dali rek mën na faa teg tànkam. bu dee loxoy xol itam naka noonu la mu mën a jot li ko mën naa xool dara lu mu sori sori donte ci biddiw bu gën a sori la nekk muy sixara sax mën na koo jot li ko ci loxoom ci diggante xefar xippe. bu dee liy xeeñtu itam naka noonu mën naa xeeñtoondoo xeet yu bari, mën naa xeeñtu sax xeet goo xam ne nekkul jegewul barab bi nga xam ne fi la nekk. naka noonu làmmeñ wiy waxit mën naa toll fii di wax ak ku nekk ginnaaw Màkka mel ne ni muy waxee ak nit ki mu sësool nga xam ne kon cëri xol ak cëri jëmm ji ci boppam dafa wute, ndax cëri xol moom xar baax lay doon. léegi nag doomu aadama bu ñëwee ci àddina bi mu nekkee gone xol bi dafa set wecc, ruu gi mel ne malaanum perkaal weex tàll. mu war ko sàmm nag ci àddina fii ba sobe si ak taq-taq yi du ci nekk. bu fekkente ne yàlla dimbali na ko mu sàmm ko ba mu duggaatee ci bàmmeelam yóbbaale waat ruuga na mu meloon ba mu koy jëlee ci àddina, kon bu boobaa nit kooku mooy ku texit nga xam ne bàmmeelam du ci am yenn jafe-jafe, ay xéewal rek la fay gis. yow moom xiyaam it naka noonu biir àjjana itam mooy këram fa la mën a dëkk, mënta dëkk feneen fu dul moom.